vidéo bi la ñi ngi ci ànd ak agence immobilière Diaspora Sopp Nabi ak Nabi boutique. ci guddi yi ñu toll nii danger gën te rëy jël gaal naan da ngay dem fi nga xamante ne moo di Royaume-Uni parce que loi bu bees bi nga xamante ne Rishi Sunak muy seen premier ministre bi yóbbu na ko ca assemblée nationale ba ñu adopté ko ci bésub tey li muy définir rek mooy bépp immigré clandestin boo xamante ne tegati nga sa tànk fee ca Royaume-Uni loi ba du la may jàmm bu fekkee jël nañ ci confirmation yi nga xamante ne organisation des Nations Unies moo ko joxe li nga xamante ne moom lay proposé mooy loi boobu noonu ñu supprimer ko définitivement parce que dafa nekk benn danger boo xamante ne mën na sonal immigré clandestin yi nga xamante ne dañoo bëgg a dëkk fi nga xamante ne moo di Angleterre wala sax ñu bëgg a trouver vie bu meilleure ci boobu noonu réew. mu nekk benn loi boo xamante ne nag mën naa wax ni tiital na ñu bari ñoo xamante ne dañuy yëngatu ci bànqaas yi nga xamante ne dafay défendre àq ak yelleefu doomu aadama loolu mooy ban loi incha allahu taala léegi laa la koy faram-fàcceel ci sa actualité du jour. dama naan lañ doo ko yong ngir po wala sax ma ne la mbaldo dafay dépendre rek ci waxtu wi nga xamante ne moom ngay seetaan vidéo bi. comme ni ma la ko junjee sànq ci introduction bi mu nekk benn loi boo xamante ne jur na ay controverses yu bëree bëri ci fi nga xamante ne moo di Royaume-Uni ba tey ci controverse yooyu sax mën naa wax ne charte yi nga xamante ne Royaume-Uni ci boppam moo ko signé mu jëm ci li nga xamante ne moo di droit international loi boobu ci boppam mën naa wax ne dafay waroo ak xeetu droit yooyu nga xamante ne Royaume-Uni ci boppam moo ko signé depuis barki dem alterné le 17 jàpp mardi le 18 juillet ci atum 2023 ci lañ ko jébal parlement bu Royaume-Uni finalement nag adopté nañ boobu noonu loi lenn kese la ñuy xaar mooy ki nga xamante ne moo di le roi Charles III mu signé ko une fois que mu signé ko rek loi boobu dafay commencer di marché fi nga xamante ne moo di Royaume-Uni. question bi nga xamante ne moom laa njëkk a répondre nag mooy loi boobu noonu mooy ban xeetu loi ak yan texte moo nekk ci biir loi boobu noonu ba mën naa wax ni ñu bari bari ragal ko. loi bi nag mooy lii ma lay expliquer mooy dañoo bind ci texte yooyu wax ne bépp émigré boo xamante ne tegati nga sa tànk fi nga xamante ne moo di Royaume-Uni te bi ngay ñëw jaaroo ci yoon bi nga xamante ne moo di yoon bu légal bi c'est-à-dire peut-être nga jaar ci àll bi ba yegg si wala sax nga jaar ci géej gi ci li nga xamante ne moo di gaalu looco yi ba yegg si fi nga xamante ne moo di Royaume-Uni boo yegsee kenn du la jox li nga xamante ne moo di droit d'asile maanaam bàyyi la ngay toog ci réew ma loolu du fa am. une fois que nga yegg si rek dañuy buub say bagage dugal la ci avion delloo la ci réew mi nga xamante ne foofu nga jóge mu bokk ci pas yu am doole yi nga xamante ne seen premier ministre bii nii di Rishi Sunak teg na ko ngir xeex li nga xamante ne moo di immigration clandestine. mais nag est-ce que dëgg-dëgg immigré clandestine yi dañoo sonal waa Royaume-Uni ba ñu jékki-jékki di jël xeetu mesures yi nga xamante ne mën naa ne yu am doole la. bu fekkee réponse ci question boobu nag wax nañ ne ci atum 2022 bi nga xamante ne moom lañ génn lu mot 45 000 migrants dugg nañ fi nga xamante ne moo di Angleterre buñ jëlee 2023 bi nga xamante ne ci lañ nekk ci début 2023 ba ci mois de juillet bi wax nañ lu toll ci 13 000 migrants dugg nañ fi nga xamante ne moo di Royaume-Uni. mais nag loi boobu noonu naka lañ koy appliquer ak bu fekkee ne émigré bi nga xamante ne moo teew ci réew ma nanga wut a wax ci réew mi nga xamante ne foofu la jóge parce que léeg-léeg dafay am da ciy am émigré yoo xamante ne par exemple Sénégal la ñuy jóge boo leen laajee foo jóge par exemple ñu wax la réew mi ci mel ni Soudan te Soudan ku ko xam-xam ne guerre dafa am te bépp émigré boo xamante ne ñëw na ci réew te réew mi nga xamante ne foofu la jógee guerre dafa am kooku ab réfugié la c'est-à-dire dafay daw di wut wàllu dans ce cas là genre émigré yooyu noonu kenn warul leen a delloo ci réew mi nga xamante ne foofu lañ jógee parce que boo leen delloo foofu dafa mel ni da nga leen di yóbbu ci danger bi nga xamante ne moom lañ doon daw. léegi nag bu fekkee émigré dafa ñëw fi nga xamante ne moo di Angleterre buñ la jàppee dañ lay yóbbu fi nga xamante ne foofu la ñuy dajee foofa la ñuy dajale émigré yi. buñ la fa yóbboo ba lijjanti li nga xamante ne moom la ñuy lijjanti dañ la naan coppet delloo la ci réew mi nga xamante ne foofu nga bàyyi ko wala sax ñu delloo la ci réew mi nga xamante ne moo di Rwanda wala yeneen réew ci àdduna bi. xam naa sax di ngeen ma poser question pourquoi ñu wax réew mi nga xamante ne moo di Rwanda ñu yóbbu fa émigré clandestin yi te waxuñ beneen réew ci àdduna bi ci weer yi nga xamante ne moom la ñu génn
réew mi di Royaume-Uni dafa signé ay accord ak Rwanda bu ko defee bu fekkee am na ay émigré yoo xamante ne émigré clandestin yu nekk Angleterre buñ leen jëlee mën nañ leen a yóbbu fi nga xamante ne moo di Rwanda. ba tey itamit wax nañ sax ne ci weeru juin ci atum 2022 am na ci ay immigré yoo xamante ne waroon nañ leen a delloo fi nga xamante ne moo di Rwanda waaye nag le Cour européen des droits de l'homme dafa dakkal boobu noonu vol wax na lii nii dëppoowut ak yelleefu doomu aadama. émigré boo xamante ne xamoo fan la jógee nga gis ko rek par exemple deru yaram bi ñuul wala sax nga xam ne kii africain la nga delloo ko fi nga xamante ne moo di Rwanda te xamoo exactement fan mooy destination précis. même aussi ci fin weeru juin justice bu Royaume-Uni aussi dafa wax ne loi boobu noonu dañ koo war a dàq, c'est-à-dire jël ay émigré di leen yóbbu fi nga xamante ne moo di Rwanda li nga xamante ne moo di justice u Angleterre d'accord ci. bi loolu amee aussi gouvernement bi dugalaat na beneen recours ngir loolu noonu ñu mën ko may. ba tey itamit mën naa gën a préciser que ne loi bi nga xamante ne yóbbu nañ ko ca pencum ndawi réew ma ci réew mi nga xamante ne bien sûr moo di Angleterre. mën naa wax ne yàgg na fa lool bokk na ci réclamation yi nga xamante ne moom la parlement bi di def ñu limité gone yi nga xamante ne ñoom la ñuy yóbbu en détention en même temps aussi li nga xamante ne moo di esclavage moderne bi ñu mën koo xeex. waaye nag faaw ma gën a préciser que ne pour loi bi ñu mën koo appliquer faaw buur bi nga xamante ne moo di Charles III signé ko. une fois que mu signé ko rek loi bi dafay valable fi nga xamante ne moo di Royaume-Uni. ba tey itamit bu fekkee jël naa kenn ci kilifa diine yi nga xamante ne nekk nañ foofu noonu ci Angleterre muy le chef spirituel de l'église anglicane l'archevêque de Canterbury Justin Welby maa ngi jéegul sax ci prononciation anglais bi. ba tey itamit mu nekk membre ci parlement britannique bi. mën naa wax ne dafa opposé wu carrément ci xeetu loi yii nii. ba tey itamit mu laaj leen ne xaw ma naka ngeen mën a def ba arrêté li nga xamante ne moo di gaalu looco yu émigré yi di jël. ba tey aussi mu conclure ne lii nga xamante ne moom ngeen wax ci seen projet de loi yi daal comprendre ma ci dara. ba tey itamit loi boobu noonu mën naa wax ne dafa safaanoo ak loi yi nga xamante ne Royaume-Uni moo ko xaatim ñu gën koo miine ci droit international relatif aux droits de l'homme et aux réfugiés. moo tax waa organisation des Nations Unies di sàkku ngir bii xeetu loi ñu supprimer ko parce que une fois que ñu commencé di ko doxal rek li muy tekki mooy bépp réfugié boo xamante ne jaaroo ci yoon teg sa tànk fi nga xamante ne moo di Royaume-Uni mën nañ la jël delloo la ci réew mi nga xamante ne moom nga jóge woon. bu fekkee ne nag par exemple da nga jóge ci réew moo xamante ne guerre moo fa am wala nga jóge ci réew moo xamante ne pouvoir bi par exemple daf lay sonal nga daw dans ce cas là bu fekkee delloo si nañ la rek dafa mel ni da nga doon daw li nga xamante ne moo di musiba yegg ci benn réew ñu jëlee la ci réew moomu delloo la ci musiba bi nga xamante ne moom nga doon daw. te loolu kat mën naa ne réew yu baree bari ci àdduna bi d'accorduñ ci képp koo xamante ne dafa jóge ci réewam di daw li nga xamante ne moo di musiba. dans ce cas là kooku dafay soxla ñu accueillir ko dalal ko wutul ko espace boo xamante ne aussi daanaka mën naa ne dana fa mën a dëkk. tey nag benn point laa leen andiloon mu nekk bii nii ci actualité du jour bi voix off bi nag du am maa ngi koy jégalu tey nag dañoo xaw a occupé tuuti loolu moo tax amul voix off mais incha allah suba dinañ ñëwaat gën a yaatal actualité bi kon ma jox leen dig daje ba suba bu soobee yàlla ci seen beneen format bu actualité du jour.